ni sama 1000 francs yi kuy jullee sama jàkk na ko indi goo gi laaj nag moo aram sama jàkk ji moom moomu ko effectivement parce que jàkk ji moom mooy grande mosquée la boo xam ni daanaka waa réew mi ñoo ko tabax français yi ci liñ leen éduqué sax ñoom dañoo jàpp ne al France fawqal jamii dañoo jàpp ne France moo nekk ci kaw lépp français yi kan la wutal xalaat ci réew mi kenn dong la muy Sonko ban leader politique la amul problème ak Karim Wade amu ko ak Ablaye Wade amu ko ak PDS amu ko ak PS amu ko ak jàllar bi si nag dialogue bi mu woote Macky Sall maa ngi leen di laaj Macky Sall ndax mas ngeen a gis Macky Sall mu jekku mën a def sañ a def war a def di def te def gi sotti Macky Sall da woote dialogue kenn mu ci yéen mosu ko gis wala mos ko dégg amul waxtu boo xamee ne Macky Sall kon nag Ousmane Sonko bu dikkee ne nañ ko jox ndax mu campagne ëllëg mu defaral ñu suñu réew boobu yéen laaj moo nuróo laaj yi yonent bi doon laaj bu doon da koy laaj ngir jox ko soxnaam te loolu tuji wala mu koy laaj ngir jox ko doomam. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Info 221 ak Buzz 221 nuyu nañ leen bu baax a baax comme niñ ko daan defee ci jamono bu nekk ñu ñëw seet si waat tey sëñ Modassou ngeen ràññee ko lool ci sunu chaîne yi muy def ay analyses yu am solo ci wàllu politique kon bala ñoo gën a guddal rek daañ ko bàyyi mu nuyoo bu ko defee ñu xuus dëgg-dëgg ci waxtaan bi. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu leen di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñuy topp ci ñaari chaînes yi nga xam ne ñooy Buzz 221 ak Info 221. di siyaar mboolem waa réew mi biir réew mi ak bitim réew di leen siyaar yéen ñi nga xam ne yéen ay borom chaîne yi. jërëjëf sëñ Modou ginnaaw bi nga nuyoo ñëw rek ci suñu première question dooree ko ci actualité bi nga xam ni jamono bi bokk na ci li ci gën a fës muy julli Korite ren gi ñu ràññee ci loo xam ne si nii kenn foogu ko woon muy benn imam bi nga xam ne moom mooy jiite fa nga xam ne moom moo di ci jumaa bu Grande Mosquée Dakar ñu gis ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. yow en tant que koo xam ne si nii da ngay yëngu ci wàllum diine bëggoon nañ itam kàddu yi nga xam ne si nii yëkkati na ko lu ci mel ni maanaam képp koo xam ne manifestation yi nii nga xam ne ñoom ñu ngi koy def pour libérer li nga xam ne moom moo di seen réew ku ci dee sawara nga jëm waaye itam tourné waat wax ni maanaam yàlla moo ne bu kenn laaj ndax képp koo xam ne si yaa ngi laaj rek buñ la joxee daanaka ci sa bopp nga koy jëmale wax jooju nag kenn ku ci nekk jàpp nga ni am na fu mu ko jëmale en tant que yow ku yëngu ci wàllum diine bëggoon nañ nga indi ñu ci say leeral ci côté boobu waaye itam indi wàllal ñu sa jàngat ci taxawaay imam boobu nga xam ne am na ko jour koor maanaam ba ngeen seetloo ci ginnaaw weere ci ginnaaw mboolem cérémonie yi fi am yoo xam ne ay cérémonie religieuse lañ benn discours bi lañ yoroon man ku dee da ngaa xaru wate leen jàmm ndaw ñi lii laa ndaw ñi laa lale bu ngeen fàtte woon cérémonie yi ko weesu yëpp aajuwul may tudd benn cérémonie muy nuru leen waaye bu ngeen seetloo cérémonie yi nga xam ne ay cérémonie religieuse lañ loolu rek mooy indi discours buñ ci teniroon léegi nag loolu ngeen di xalaat ndax lañ ci teniroon comme discours ak la doxalañ di ko tenir man awma sikk sàkk ci ne lu état santaane lañ di ko def waaye nag ndax ginnaaw bi leen état santaane ñu di ko def ndax impacté wu na wala am na lu mu leen jural wala am na lu mu leen jëriñ su ma la ko laajee naan ma déedéet parce que li ñu ci jubloon rek mooy décourager ndaw ñi ngir ñu bañ a jël seen résistance jël seen garde ci seen luy doxal seen réew ak lu leen di génn ci notaange ak lu leen di génn ci bekkoor yóbbu leen ci naataange loolu lépp ñoom bi ñu ko defee depuis très longtemps ba tey amaguñ ci réussite lu nañ ci cérémonie religieuse surtout léegi nañu gis cérémonie ba tey religieuse mu ñëw ci jàkk yi imam boobu bi nag def naa dañ ko xamul waaye te doon na fi tawat ba yàlla yëkkati ko yàlla na ko yàlla gën a yokk wér moom dafa am problème doomu aadama ak am doomu aadama day mel am yaxsudu doon naas alaa maa aataahum Allaahu min fadlihi ndax yàlla ne ndax da ngeen di añaani nit ci li ko yàlla jox ci ay xéewal moom day mel ni problème mu añaan la parce que añaan li muy yóbbi nit ki mooy da lay yóbbi benn problème mooy day fexe ba yow day muur sam xel ba nga day muur sam xel xam nga xol bu añaanee day muurum xel day muur itam xam-xam bu ngeen fàttalikoo Masaalikul Jinaan jamono bi ñu tegee xeer wi di ko tabax discours Korité wala tabaski ci la def ni yéen nga fàttaliku maanaam dëkk boo fa dikkee nekk fa gan loo fa am itam jumaale jàkkale tudd waaye mënut a tudd juma effectivement boobu moo ko fi waxoon n'est-ce pas ba mu ko faxee jamono ba mu koy wax boobu ñu door a teg xeer wi nit ñi faalewuñ ko taalibe Sëñ Tuubaa yi ànd ak jullit yi ndax Masaalikul Jinaan jullit yëpp def seen ñaq lëggéey jumaa yi ba mu noppi ndax wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan ba mu yeggee ci lañ door a génn vidéo boobu bee mu waxoon ba lenn ci njabootu mobilisé wu dem di tuub loolu di ko jégalu kon day mel ni moom da ngay gis ne moom xéewal daal saa su ko gisee la nit rek
ab xolam jóg na mooy li bi nga Seydina Umar Xattaab di wax naan xéewal ñaari saa su gënee doomu aadama bi rek maanaam ay noonam day yokk loolu li nga ciy am comme dalil ak tegtal mooy su taxawee devant la public ne maanaam laaj yàlla da koy tere wax na dëgg waaye am na ci yonente bi catégorie seen man ngeen cee laaj nee na bu ngeen dee laaj ngir ne li ngeen di laaj yéen ginnaaw bu ngeen ko laajee yéen du ngeen séqaat yéen mbooloo mi la lu mel ni da ngeen a bëgg a defar aw yoon wu yàqu wala ngeen bëgg a bënn ab teen wala nangam ak nangam wala ngeen bëgg a dem ci xare wala ngeen bëgg a ñoŋal mbir kenn ku ne na ngeen laaj ndax jàng nañ ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj ne ku day def xasatu Tabuukin képp ku ko mën a dimbale ci yoon wi na dem andi li mu am waaw loolu jàng ngeen ko ñëpp nag dem nañ di joxe ba Seydina Ousmane joxem bu rëy boobee ku ne di ko xam mais maa dara Ousmane baax dafa sax Ousmane lu mel ni dara mënatu koo lor ginnaaw bi ma joxe booba Ousmane dafa joxe téeméeri gileem gu ne mu dekki jaasi teg ci tàndarma teg ci lekk teg ci naan teg ci lépp loo xam ne nit ki daal bu dikkee day war rek daal di dem day war rek daal di dem yoonam la muy dundee ba na muy dikkee caravane bi moom lépp Seydina Ousmane préparé na ko Sëñ Tuubaa nee na baata nabiyu ilaa fajran yaroomu lahu redan minallahi sa tabdul kubbaar mun a yonent bi daal fanaan guddig lam di ñaanal Seydina Ousmane ibn Affan ngir lam ko laajoon ma jox ko di ko sàkkal ngërëmal yàlla wax na sax u fii xaalan bi Ousmane yasoxo fi sab'iina alfan wa kullun haqquhu naaru mun a bokk na ci sax li mu waxal Seydina Ousmane mooy ëllëg dina ramb juróom-ñaar fukki junniy nit ñoo xam ni sawara képp moom lañ jaadoon ci dem fa ndax jëfi sawara lañ jëf kon moom bokk na ci rek yonent bi keroog bi muy def gàddaay gi ba mu demee soxla li ñuy wax biiru raw mata mooy teen ab yéexoot ba ko doon jub lang la fayal daaw moom it keroog fukki junni ak ñaar la daal dina cas ci yóbbulu Sayyidi Ousmane yàllaaw Seydina Ousmane keroog teen boobu bi dafa dem yahut bi jaay ma genn wàll gi yahut bi jaay ko genn wàll gi keroog Seydina Ousmane ci xaalisam la yonent bi jël fay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa fa may jënd marbat ba nga xam ne moom mooy fañ daan weer tàndarma sa tey mu def fa jumaam jéemu dëdd sallallahu alayhi wa sallam yëfi Babacar la jël def ca kon lépp lu concerne nit ñi concerne diine concerne ak dund ku cay laaj sañ ngaa laaj ku ca laajut ci sañ ka caa laaj kon nag Ousmane Sonko bu dikkee ne nañ ko jox ndax mu campagne ëllëg mu defaral ñu suñu réew boobu laaj moo nuróog laaj yonent bi doon laaj bu doon da koy laaj ngir jox ko soxnaam te loolu tuji wala mu koy laaj ngir jox ko doomam te loolu tuji loolu araam na mot la xam waaye ñàkk a jàng ak ñàkk a gëstu ak ñàkk xam la xew ak ñàkk xam li la war ba kañaa nit muur sam xel ba ngay doxee sab xol loolu parfois erreur rek la lay indil beneen bi ci dolli kit mooy moom waxaan na ci biir yoo xam loo xam ne sax avant muy pare yoo xam daa yaay boppam alxuraan kenn mënu cee dindi laaj xam nga dafa am loo xam ne yàlla bu ne yàlla du wax dem leen ngeen laaj yàlla du wax dem leen ngeen laaj yàlla du wax loolu parce que bu ne dem leen ngeen laaj problème bi mu indi nit ñi mooy nit ñi dañuy focaliser ci laaj te laaj bu ëppee ñii laaj bu ëppee ñuy joxe day yàq société effectivement waaye dafa am xikma bu mu doxee mooy waa ama saa'il laa tanhar léegi comme laajkat dina am c'est parce que laaj mënul ñàkk am ndax adduna su soobee laaj day am te yàlla xam ne laaj dina am mu ne kon ñii laaj bu nañ leen bu ngeen amee na ngeen leen jox wax na sax ci beneen aaya ne bu ngeen amee koo xam ne dafa ñëw di laaj faqul lahum bu ngeen amul bu ngeen amee jox nañ leen bu ngeen amul faqul lahum xawlan maysuuran da ngeen wax ju jàpp ne leen tey da ngeen ko fekkut waaye yaakaar naa feek suba ginnaaw su boo dikkee daa la ko jox yàlla dana mën a sax kii laaj bu doon ko gën dana mën a kii laaj sax même bu fekkee amuloo ormal ko ci sa biir kàddu di wax lu dalal am xelam yàlla wax na ne yonte bi bisu xasatu Tabuukin am na sax ñu ñëw di la laaj ngir lu ñu demee ci xare bi ñu ne la daal wutal ñu sax ñun gëleem gun war lu ñu lekk ak lu ñu naan mën nañ koo muñ bu lekk ji nag danañ ko fortaatu yonte bi ne la annii laa ajidu ma ahmilukum aw ma lu ma leen jox gaa yi yàlla la ne tawal na wa ahyunuhum tahwiilu mina dami hasana allaa yajidu ma yunfiqun aw ma lu ma dépense ngir jox leen kon ñoom dañ loolu nag baax la ca seen dëkk yooyu c'est baax la ci ñoom maanaam jël nit teg ko ci ay manabir muy wax ak nit ñi te ñamee waxal réew leen jël ay nit teg ko ci ay manabir muy wax ak nit ñi te ñamee waxal la mu leen war a wax xamu ko jël ay nit teg ko ci kaw ay manabir malgré xam na la mu leen war a wax waaye ñi mu leen ko wax ngir na ci seen poos mu ni sama 1000 francs yi kuy julle sama jàkk nanga ko indi googi laaj nag moo aram sama jàkk ji moom moomu ko parce que jàkk ji moo ko mooy grande mosquée la boo xam ni daanaka waa réew mi ñoo ko tabax alaaji Abdou Si Dabaax moo ko tabax alaaji Ibrahima Niass moo ko tabax alaaji Mouhamadul Fadilu moo ko tabax alaaji Seydou Nourou Tall moo ko tabax alxaaji ñu baax ñëpp ñu ma ci lim ñëpp ñoo ko tabax waa Sénégal jumaay Sénégal la daal xaalis ba ñoo ko lijjanti def jox ko entreprise marocain mu tabax ko ku ne état du Sénégal moo ko tabax waxul dëgg
kilifa yi diina ñoo ko tabax ginnaaw bi ñu ko tabaxee nag maanaam doxalin wa ci waa Tiwaawoon lañ ko wékk waaw ndax Tiwaawoon Dakar dëkkuñu fa waaye ñoom la yàlla dogal lañ fa def si diina lu rëy la kuy waxal yàlla xam ne def nañ fa liggéey bu rëy rëy bu toogee ne man ku joxe Tiwaawoon sama yoon nekku ci man fii laay laaj naa ma naan loolu ñàkki teggin fa mbokk la Tiwaawoon waxuma la ku fa joxe waaye moom ci jëmmi boppam rek daa waroon lu mu am ak lu mu xam jox ko Tiwaawoon ndax wékku ci Tiwaawoon moo ko may muy jiite jàkk jooje barab nag bu fekkee da nga faa tax sañ a taxaw di wax te ay kilifa ya nga xam ne ñoom ñoo doxaloon jumaa ja taxal sañ la faa taxaw di wax ñooñee seen ak joxe ak ka leen di jox ak ka leen di fete ka leen di set saw yoon da caa war a ne ndax ña fay joxee ka wax yow kenn dala caa wërta jiitu day mel ne la mu doon wax boppam la doon tuumaal boppam la doon gotti boppam la doon yàq waaye du yàq dara ci Ousmane Sonko bëgg Sénégal nag may faral di wax mooy ñun wax dëgg yàlla buñ Ousmane Sonko dee nax bëgg nañ ñun ay magi jëmm lañ xam nañ xamee yaa ngi dégg wala yéen wolof yéen ne nit lu mu nangu teg ko dagan te ñun ñoo nangu mu ñuy laaj ñu di ko jox baleen ñoom moom lu ñu teg rek baax na amul problème yéen kay da leen ñoo yërëm ci joxe bi da ngeen ñoo yërëm ci coono bi ñun kay nit ñun yërëmuñ ci suñu bopp yéen noppalu leen ñun li ñuy def ñun bu dee ñoo ko tey leen bu leen ci sonn bu dee teyuñu ko it wax ngeen yéen ba tey ñun xam nañ ne teyuñu ko waaye ñun mënu gënal baleen ñoom ñun lañu ay magi jëmm lañ xam nañ xamee ne effectivement waaw président Macky Sall def ak entretien ki nga xam ne moom moo di El Hadji Assane Gueye après Korité bi yëkkati cay kàddu mel ni kuy dànkaafu waaye itam wax ni dafa lancé waale li nga xam ne moom moo di ab dialogue da nga ko gisee dialogue boobu nga xam ni président de la république woote na ko. waaw léegi avant tout rek ñu joxe journaliste bi nga xam ne moo doon def entretien bi kooku ngeen di wax man hu wax kan la ba bare. kuy Assane Gueye ba noppi. Assane Gueye mooy koo xam ni ma ko xamee ba tey Macky Sall fa lu dem tey lu mu wax ñaari baat ñett yu mu wax lam ko ñette la mooy saaga Sénégalais yi ñenn ñu Sénégalais ñun dañoo xamati dañoo yore dëgg comme yenn des fois la ko Assane Gueye wax ngeen di ko dégg. Assane Gueye combien de fois lay accusé Ousmane Sonko combien de fois lay accusé Sénégalais yi mel ni ku leen gën wala moom leen te taxawaay bi mu amoon moom bokkul ak ci jamonoy Ablaye Wade bokkul ak bi mu am tey ci Macky Sall loolu du ab entretien benn genre sketch théâtral la woon boo xam ni dañoo toog fay seeni caméra bind seeni question ne nekk mu ne ko lii nga may laaj lii laa lay doon ndax comme lii ay question l'essentiel loo xam ne population ñu koy waxtaanee il faut nga laaj ma ci naa nga mën wax ci lii ak lii bu ngeen seetloo question yi yëpp question yi mu noonu wóoy la nga wër yoo xam ne nit ñoo ko soxla comme nit ñee ko soxla ñoom buñ ko waxee soxla nañ buñ ko soxla waaye ginnaaw bi ko nit ñi soxlaa it xam nañ ne ñoom kenn laaju leen ko mooy itteewuñ ñu ñuy leer wala ñu xam nga ñun Macky Sall genn cadre lañ soxla ci ñoom lu yonte boo xoon jiifar ne benn cadre laa soxla ci yéen muy ngeen ne yàlla kenn la bañ nag alaa ilaahal waahida ñun genn cadre lañ soxla ci ñoom mooy man du ma doon candidat seulement leneen yi jëru ko leeral yooyu jëru ko ñun suñu économie laajuñ ko ci dara moom Macky Sall suñuy institution laajuñ ko ci dara suñu doxandira laajuñ ko ci dara parce que fukki at ak ñaar lañ ko jébbal jeex na li ci des mënatu ko cee defar mënatu ko cee yàq li ci des defar xaju fi yàq xaju fi buñ ne ko defaral mënatu la defar buñ ne ko yàqal mënatu la yàq lu jeex la ba pare la ci des mooy mu joxe kàddu banaa te resiré ne banaa léegi nag dialogue bi mu woote Macky Sall maa ngi leen di laaj Macky Sall ndax mas ngeen a gis Macky Sall mu jekku mën a def sañ a def war a def di def te def gi sotti Macky Sall da woote dialogue kenn ci yéen mosu ko gis wala mos ko dégg amul waxtu boo xamee ne Macky Sall mi ngi dialogue rek xamal ne ginnaawam laal la suuf da ciy bokk rek Karim Wade keroog bi mu ko bëggee tëj booba nit ñi soxla woon nañ dialogue lool te lii ko nit ñi di soxla booba Karim a ko gënoon soxla Macky Sall wane ginnaaw loolu yi jox ko convocation bu ñëw mu tëj ko Serigne Sidi Makhtar yàlla na yàlla yokk ay leeram comme yenn de fois la sàkku ci Macky Sall ngeen ma bàyyi ko Macky Sall gàntal ko keroog Macky Sall tëjee Karim Wade ba xam ne la mu bëggoon ci moom am na ko muy xañ ko du dem ay élection présidentielle koo woote dialogue sëñ Sidi Makhtar woote dialogue wala Macky woote dialogue wala Karim woote dialogue Macky parce que booba xam na ni tellement ni dialogue bi moom lim koy dimbalee mooy génn Karim Wade ci kaso bi ci jàmm ak salaam génn ko réew mi ci jàmm ak salaam moo tax mu woote dialogue ba mu woote dialogue ba dialogue ba ñëwee point yam tënkoon ne moom la ñu waxtaane ba jël Famara Ibrahima Sagna moo jiite dialogue ba yaa ngi may dégg gis nga ba génn alal ju bari def ko ñu ne chaque jour nangam la ñuy dépassé ci xaalis keroog bi Karim Wade génne ci prison bi dem Qatar dialogue ba àgg na wala àggut dialogue ba lan moo ci juddoo comme ay point lu ñu appliqué wala lu ñu appliqué wul lii laay laaj ko ci xam dara na ma ko wax kon lam ci bëggoon rek mooy nu mu génnee Karim réew mi gën a stable ci dëkk bi coow di jax te loola moom woote dialogue ngir wut porte bu mu sotti rek moo ko mënoon a may gannaaw bi nga xam ne téye na Khalifa Sall aussi la même chose am problème ak Abdoulaye Wade boobee alaaji sëñ Moustapha Sy Moustarchid kam marratin ñaata yoon la taxaw wax ngir Macky Sall teg mbir yooyu ci suuf
ñaata yoon la kilifa yi Tiwaawan yi ba ci Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine wax na ne Macky Sall nee naa ko bàyyil Khalifa moom publiquement la ko wax moom. effectivement ba tey boobu kooku est-ce que soxlu doon dialogue ndax faale woon na ko boobee ndax faale woon na parce que booba am na doole am kattan Macky Sall lépp loo xam ne kattan ak doole mën na ko koo may du ci dialogue loo ko gis mu ne na ko dialogue rek gis na ne nit ñi dañ koo téye foo xam ne buñ bawut du baax ci moom muy wax nit ñi dimbali leen mi ngeen balam fi ne dialogue am mooy sarax leen ma képp lu ci jub ginnaaw loolu waaw may màgg la point boobu sarax leen ma dong la ci jub léegi nag moom Macky Sall boo fekkee ne woote nañ ko dialogue boobu ci Khalifa Sall ma bañ keroog bi mu bëggee Khalifa Sall génn lan la def ak sëñ Mountakha fexe ba te sëñ Mountakha amoon na taalibe bu ñu wax Mbaye Touré yàlla ko yàlla yërëm sëñ Mountakha xam nga ne ku téye Mbaye Touré gënal ko ndax taalibeem la bu mu gërëm yaa ngi dégg ba yàlla dogal loolee ba mu soxlaa sëñ Mountakha jóg te ba ko sëñ Mountakha soxlaa mënu ko am ko demee la ma mbir yi chaque jour ak jaaxla la ci am doora gi léegi nag waxtu wi maanaam institution financière internationale na ci àdduna bi kenn nangu ko ca jox xaalis président de la République bi kenn jox ko cër kenn joxutu ko bopp problème bi moo tax mu bëgg ndax tey dara waru ko mooy dañ ne ko sa réew ba tey yaag sa opposant da ngeen a mën a wut il faut ngeen mën a tegaat dëgg ci stabilité pour investisseurs yi mën a ñëw alal ñu lay jox ngir nga mën a fay nga mën a doxal sa état mën a nekk waaye waxtu wii moom ku lay jox xaalis léegi nag xaalis boobu yi mënut a jot mooy problème mënta tukki mënta dem mënta dikk moo tax nañ dialogue bi nag Macky Sall actuellement kan la wutal xalaat ci réew mi kenn dong la muy Sonko ban leader politique la amul problème ak Karim Wade amu ko ak Ablaye Wade amu ko ak PDS amu ko ak PS amu ko ak Diallar Bissi Abdoulaye Bathily amu ko ak et cetera kan la ko amee am Sonko la ko fi amal li tax mu am ko fekk Sonko bi démb ba tey Sonko woo ko ci dialogue mooy bi leen sëñ Mountakha àtte ca coow la Sonko bi mu soree garam bam verte boobu di wax sal baxanaam yéen koy fàttali mu ne kilifa yi diine wax leen ak moom wax na ndax yéen a ma téye woon ba tey ji jekk na jógaat kon wax leen ak moom te ko Sonko kenn faale wu ko n'est-ce pas ñu jël dossier Mame Mbaye Niang taxaw daa di ko fi teg wane na ñoom dossier bi bu Adji Sarr xalaat nañ ne daa amul ay preuve comme amul ay preuve moom Macky Sall te Sonko am na ay preuve indi na ay preuve mënee su ko ciy tëj kon nañ wut beneen dossier boo xam ne c'est le minimum moom dana ci tuumaal nit te du mën a am indi ay preuve léegi Sonko gaa yi laaj nañ ko preuve indiwu ko te teewut nit ñi lañ doon def ci dossier Adji Sarr ba nga défendre ko ci défendre nañ ko ci c'est-à-dire mooy ñun dañoo xam ne dëgg ak Macky Sall ak caaxaan Macky Sall dañoo jàpp ne lépp waaye tax xusu an lépp ay caaxaan képp ñun lañ ko teg loolu laa tax nag yàlla bi muy wootee Ousmane Sonko bis bu ko wujjee mooy gasal na boppam kam ba mu xóot mu dugg ci nag gàntal Macky Sall moom na am benn feuille de route dox ci mooy bu mu dialogue ak Macky Sall ilaa yi ma xewaat léegi nag yéen Sénégal Macky Sall wool gaa yi ngeen dialogue wool sa gaa yooyu ngeen dialogue yéen membre étatique yi ak parti traditionnel dialogue leen man ngeen waxtaan waaye Sonko moom dialogue ci biir entretien boobu ñu gis Macky Sall yëkkati ci ay kàddu yu xaw a jëm ci 3e mandat di wax ni sax képp koo xam ne yaa ngi taxaw te mu ne président waru fi amaat 3e mandat ba tax ngay wàcc sur le terrain ñàkk bëgg jàmm mënta weesu loolu waaye itam tourné waat wax ni képp koo xam ne si ni da ngaa yàkkamte nag mën nga xëy di mën nga nekk di wax lu la neex mais moom mbirum 3e mandat bu dee jot na rek moom dana ci wax ndax jàpp nga ni kon moom jamono bi dafa am lu muy xaar pour déclarer li nga xam ne moo di 3e candidature am wala. ah déclaré na ko sax gars yi dañoo déggul rek waaye déclaré na ko ndax xam nga bu ne maanaam président dem 3e mandat bu dee comme jaroon ngay wàcc ci terrain bi ñàkk bëgg jàmm la c'est-à-dire kon moom dèjà dana ko wax waaye alhamdulilahi rabbil alamin xam ne moom dana ko wax te bëgg na ko wax ndax moo tax ci xam ne waaye li ma ci gën a neex mooy li ma xam ne bu ko defee ñu wàcc ci terrain bi loolu rek ci baax xam moom léegi wóor na ko ne maanaam danaa def nangam ak nangam te coow du jib dem daan def ci ay parrainage am danaa dëj Karim Wade coow du jib ginnaaw ba léegi xam na ne moom mënatul a def dara te lu dul yoon lu dul ne coow daa jib comme nangu na lu rek baax na loolu rek comme nangu na ne moom bu defee rek coow jib baax na léegi nag Macky Sall 3e candidature moom ñun ñëpp xam nañu lu muy posé loolu kenn wérante ko waaw lu wala boog lu mu bëgg la waxtu bi damaa xamul nag lu waa France def France moom damaa xamul ñoom lu ñuy def te jàpp naa ne lépp luy tax buñ ko waxee sa waay reculer danañ ko wax parce que lim mën a jur fii ci réew mii du lu ndaw. effectivement ndax du lu ndaw mooy Macky Sall ñun suñ téeméeri xel moo xalaatul Macky Sall di wéy di ñu jiite lu dafa mënatul a ne Macky Sall bu ñu defaroon ay jamaa ak i or suñ autoroute yii mu def ko bu mel ne Dubaï du question ne que booba dañuy doyal wala dañ ko bëggatul xam nga lu xew maanaam suñ diggante suñ contrat yi dafa jeex contrat bu jeex nag sëñ bi te ñun duñu contrat bi jeexoon na ci 2019 ñu renouvelé léegi nag contrat bi moom mënatul si ko renouvelé effectivement parce que jëmmi ki seqoon ay contrat moo na la lii moom fii lañ bëgg fii la ñuy yem Macky Sall na xam ne ñun liggéey na ak liggéey def na ak defut baax na ak bon na ñuul naa xees naa weex naa ñuul na yooyu concerné tuñu xam nga lu ñu concerné mooy 2024 la ñu waxante woon ak moom effectivement te bu ko neexee danañu abal
bu ko naqaree danañu abal su bëggee danañu abal bu bañee danañu abal par force la ñuy abal. waaw ñu ñëw ci mbiru Sitor Ndour ñu doon ko toppee viol ci benn femme de ménage bu ko doon liggéeyal këram tëj nañ ko 7 mois bàyyi nañ ko jamono ji par bénéfice de doute sa gis-gis ci kaawu Sitor Ndour boo ko doon méngaleeg ak bosu Ousmane Sonko. waaw ban jàngat nga ci am. waaw xam nga damay faral di wax. damaa xaw a koo xam ne man dama nga faral di wax man mënumaa jiite mënumaa yorum réew mënumaa yorum quartier ndax àtte dafa xaw a doon sans problème. nit ku dem prison moom yéene woo ko ku dul ko rey nit loolu mooy sama problème man waaw. moo tax ma ko dëj prison bi dama doon ñaan naan liñ koy tuumaal yàlla bu mu doon moom bu mu génn. parce que dafa doon lu neex. léegi nag ndaw si nga xam ni am prison kii nañ ko maanaam téye nañ Sitor bàyyi ko. gis naa ko ndeysaan ci internet bi muy jooy waaye gis nga loi bi ni ñu ko dëggee moo baaxul. loi kii bi nu mu tuddati viol bi. ni ñu ko dëggee moo baaxul xam nga loi viol. nga dëj ci nit pendant 10 ans. dafa baaxul xam nga lu ñu ko waroon a doxalee. dañoo waroon def ko noo xam ne maanaam tey nit ki bu violé soxna. ñu sisir ko. jël ci alalam lu bare tey ku mel ni Sitor. bu defee viol boobu noonu. bu fekkoon ne état bi daa fexe ba atte ko teg ko lu mat 100 millions yoo xam ne moom ku da koy génne. ñu jox ko ndaw si. suñ baree door koo tëj bu doon 7 mois yi lañ ko tëj jox ndaw si 100 millions. man naa tane de. mën naa tane. waaw parce que Amérique seen journaliste yi am na journaliste bu ñu ko fa def noonu yi. boo xam ne dafa def li ñuy wax diffamation wax lu mu wër te waxal état bi ñu dem ba ci biir xool na xam ne et cetera dañu njëkk a def mooy saisir rajo am jaay. saisir këram jaay mu dellu ci train yi di dugg. dàmbalaat à zéro xam nga dèjà loolu kon kenn dootu ko fa gaaw a defaat. léegi nag jël jëmm jóbbu ko prison lan lay signifier amul benn njëriñ. léegi man Sitor daal li ma ci bëggoon nga xam ne bëggoon naa ko ci te si waroon na ko fexe ba def ko. mooy daa waroon fexe ba laaj ko xaalis bu bare jox ko ndaw si malgré ñoom ndaw si du wérug doomam ak nu ñu koy waxati wérug doomam ak xelum doomam mu ne ci jàmm ak salaam moo ko gënal lépp alal sax da koo jëndul nag. waaye l'islam ñaare dem na ba rey li muy garaaw nee na ngeen génne xaalis joxe ndax da koy woyofal. waaw nee na bu ngeen rey nit l'islam ne wut ku rey nag da ne ku rey seen mbokk même bu ko tayee. bu leen neexee ngeen rey ko parce que am ngeen droit fayu waaye bu ngeen ko jéggalee te laaj ko xaalis moo gën. ndax bu ngeen ko laajee xaalis yéen da ngeen ci bénéficié wu. ci xaalis bi. nee na moom itam dana bénéficié wu ci dundaat. xam nga yooyu luwaa tane na parce que comme luwaa yi nit ñee ko tax a jóg. bu dikkee bu xawee tane dana waral nit ki ñaar da koy war. mooy ki nga xam ne bañ na ji génne alalam nit alal dafa metti ci moom. nit ki bañ na génne alal ju toll noonu dana moytu rey nit bu baax a baax. nit ki ak itam nee na ak itam lisaan nee na daañu la génne dëkk ba nga dëkk doo fa dëkkati ab diggante daañu lay tëj 1 an xam nga loolu déjà ci rey nit loolu da ngay mujj ne lii jëru ko. da ngay mujj ne lii jëru ko bu fekkee da ngaa rey ne xaatulul xam te tay ko. waaw dana ba ne xaatulul xam ku rey nit te tay ko sax doo ko doon donte da nga koo waroon doon donte yow daal dafa doon sa baay ku rey baayam te tay ko. keneen amul droit doon na ko. waaw du ko doon parce que dañ ku rey koo war a doon te tay ko doo ko doon. effectivement ba mu des bàyyi bi jur doomam. effectivement waaw léegi nag man kaawu Sonko ak si kaawu Sitor wax dëgg yàlla nit ñi daa doon soxla ñu war a tëkkale parce que Sitor maam Sonko bi certificat médical génnee daf ko ne yow defoo dara. effectivement Sitor ba certificat médical génne daf ko ne yaa def. effectivement Sonko bi témoin yi génne dañ ko ne yow defoo dara. Sitor bi témoin yi génne dañ ko ne yaa def. dégg nga. Sitor bi enquêteur bi ñëwee da ko ne yaa def Sonko bi enquêteur bi da ko ne defoo dara. Sitor bi xale bu jigéen bi génne daf ko ne yaa def Sonko bi Adji Sarr génne daf ko ne defoo dara na waaj ñëw na fa waaye deful dara yéen ñëpp dégg ngeen loolu yi. effectivement Sitor bi yaay ndaw si ñëwee da ko ne yaa def Adji Sarr bi ay bokkam taxawee am na ci ko ne defu am na benn bàjjana bu nekk fële ca dëkk ba ginnaaw Choual ji fer da ko ne deful dara. kon ñoom ñaar seen différence mi ngi mel ni sama différence ak Sitor képp. defuma ak yool Sonko defu ko. Sitor moom itam gars yi ne nañ moo ko def. teg ko ci ay kii yu wóor léegi nag bàyyi gi ak niñ ko bàyyee moom si sénégalaise bi man daal bëggoon naa loi bi ñu xalaat ko. parce que itam am na sax ñuy tëj ci prison yi ci wàllum viol te wallaahi viol bi. lii sax nag nga téye ko dund doomu aadama ci wax kese man gis naa ñu bari ñoo xam ne yàlla xam na ne ba tey jii seen ak viol man am naa ci problème man.
dëggal guñ dëggal Sénégal bi man am naa ci problème gaa mën na am nag enquêteur bi moom dana xam man lu ma xamul te mooy dëgg ndax mbir yi ki ci xëy di ci compte moom daa ci xam lu ci ki ciy dégg waaye daal gis naa ni loi bi daal lu ñu war a xoolaat la man député su ma sañoon ñaari loi yi danañ ko xoolaat muy oto yi nga xam ne dañuy dugg ci réew mi mooy de 8 ans war nañ koo xoolaat war nañoo xoolaat loi viol bi yaar yi mu lu ñu war a xoolaat la bu ko defee mooy de 8 ans yi jërul la ñu dindi ko complètement mu dañ bu dee viol yi nag ñu ciy laaj xaalis bu bari ba ci egg ci jaay sa kër sax nag jox ko ki nga violé effectivement ñu ñëw ci kaaw Karim Meïssa Wade gis nañ ko jamono bi jàll mi ngi doon dem di bindu ji ci li nga xam ne moo di liste électorale yi te 2019 dañoo gisoon ni dañ ko bañaloon ñu dëgmal élection 2024 ñu nangul ko waaye itam tekkaaral gi nga xam ni PDS jamono bi nemmeeku nañ ko seenu tekkaaral ndax jàppoo ni waxtaan dafay am ci suuf entre PDS ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di président de la République Macky Sall parce que gis nañ plateforme bi nga xam ni société civile bi ñu koy lancé politiciens yi ci demoon bari nañ parti politique yi ci demoon bari na même PDS gisuñ ko fa ndax loolu tey jii doon jàpp ni waxtaan mooy daw ci diggante PDS ak président de la République Macky Sall. waaw man de yaakaar naa man ba ma ciy wax yaakaar naa ne loolu ëppul daaw. ba ma ciy wax ne Karim day ñëw Karim day présenté wu Karim mooy suñu adversaire ëppul daaw n'est-ce pas. effectivement. waaw ma ciy wax ëpp na daaw. parce que moom lenn rek moo ko empêché pour mu doon ci ay présidentielle mooy. moom dugg ci liste électorale yi. loolu moo ko empêché moo Khalifa Sall ñoom si ayiwu leen seen droit. effectivement ay député ñoo demoon assemblée. voté ne ku ñu tëj lu mat 5 ans. amoo droit bindu nekk ci liste électorale mënoo fale. effectivement booba nag Karim Wade da caa duggaale. ba mu demee woon ca dëkk booba di bindu bañ eggee dañ ko rejeté wuñ ko nii publiquement dañ ko bàyyi bind carte d'identité. waaye bi mu génnee carte d'identité non votant lañ ci def. léegi nag lay waral man mi nga xam ne man en tant que sëñ Modou Ousmane bindaluñu ma non votant xam nga ko man bi liste électorale ubbi man xam concerné wu ma. Karim Wade concerné bu concerné moo tax mu dem Turquie bindu ji. ba mu bindu jee te ba mu àggee dañ koo valider mu jàll xam nga jàll na. léegi moom ba mu nekk ci liste électorale fi ne loi boobu ci la yàqu. est-ce que xam ngeen li ma la. comprendre nañ moom loolu rek moo ko empêché woon xam ngeen bu baax. effectivement comprendre nañ. léegi nag dugg na ci liste électorale bi. loi ba dañ na. effectivement. loi ba dañ na léegi nag amnistie bi. dina ñëw gën a dëggal loolu. léegi nag waaw allez-y. maanaam xam nga dañoo gisagul benn loi boo xam ni dafa soppeeku ci diggante 2019 ak léegi bu war a mën a tax la taxoon ñu bañal ko 2019 ñu ñëw nanguwaatal ko tey ci 2000. waaw xam nga loi amul. waaye ñoom la ñu waxoon ne. loi bi dafa mayul nit kuñ tëj loo pour 5 ans mu dugg ci liste électorale yi. léegi nag ñoom màbb nañ loi. xam nga saa yu dugg na. ginnaaw ba dugg na nag màbb nañ loi te màbb loi moom yàgg nañ ko def. effectivement fi ne xanaa xamoo ne génn gi ñu ko génne woon ci liste électorale sax loolu màbb loi la woon. màbb loi la mooy si àtte na ko ba ne ko xañuñ la dara ci say sañ-sañu mën a bokk ci élection ak mën a wote ak mën a fal ak mën a folli. yaa ngi dégg ay politiciens ñoo dajaloo. ñu leen tuddee ay député ñu dem màbb ay loi ngir génne ko ci liste électorale yi. léegi nag ay institution ak ay loi bu dëgëru tout le temps nii rek lay demee. saa soo bëggee màbb soo bëggee tabax. loolu moo waral lii rek du problème loi buñ gis naa wax fii moom loi doxu fi dafay dox mooy bëgg-bëggu politicien bi wala bëgg-bëggu président bi. effectivement. léegi nag ñoom PDS wax naa ko waxati ko man ma ba ma koy waxatee saa su ma ko waxee ñu koy sàggane waaye Karim a ngi ñëw da ngeen ko gis. da ngeen ko gis. ñu ñëw ci waxtaan bi nga xam ne dox na ci diggante Ousmane Sonko ak opposition bu France opposition yi nga xam ne gën nañ leen fa ràññee ñu amal ak Ousmane Sonko benn waxtaan bu yaatu lu jëm ci avenir France ak Sénégal sa gis-gis ci waxtaan boobu noonu lu mu doon sëñ bi. sama gis-gis daal mooy man Ousmane Sonko man daal bu doon may moom opposant bu France ak président bu France man laa yemale gis nga intérêt France. ak li tax France di note Afrique. maanaam partout. nga xam ne toute la vie du mas a deñ fee na jëmmi Macron ak Mélenchon ñoo ci bokk même xalaat amu ci ñoom ku ngi dikk ne nii ñu notee Afrique dafa jaaduwul kon nañ ko dindi kenn ñoom dikk pour wax loolu yi effectivement amul gis nga Mélenchon ak Macron état bu France ak état bu Amérique ak état bu Sénégal bokkuñ de gis nga état France ñoom ñaare bu ñu lay fal en tant que président kaay nga seera ñoom dañuy seera ñoom duñ gouverner. kaay nga seeral ñu li fi nekk. noonu la ñuy doxee ñoom kaay nga seeral ñu doxin wi parce que doxin wépp tracé nañ ko ba mu leer nañ baax. boo ci bëggee fell lu toll ni virgule. jëmmi état bi moo yóbbu ko daal ci sa kaw yow président moo tax doo ko ñëwee te sa xel du ko xalaat. yow en tant que opposant itam am na ci loo xam ne loo ko bëgg a bëgg état du la ko may.
soo ko naree état moo jóg dal ci sa kaw ne la lii intérêt français yëpp la amul benn français bu am droit di ko mab wala mu ci wax wala mu koy daal te loolu sax français yi ci niñ leen éduqué sax ñoom dañoo jàpp ne al France fawqal jamii dañoo jàpp ne France moo nekk ci kaw lépp français yi patriotisme moom tabaxee na dañ ko ba ñoom ñëpp bëgg nañ seenum réew moo tax Mélenchon bi doon waxtaan bi en tant que délégation man daal ña fa ñëw ñëpp ku mu ci mën a doon bu doon mën a ku wax danaa déglu waaye li nga wax du ma ci def dara effectivement du ma ci def dara effectivement waaw jërëjëf suñu Modou léegi dañuy ñëw directement rek ñu waxtaan tuuti ci loo xam ni dañ ko daan dégg wala ñu koy gis ci des fois nga ciy wax mais ñun daan nañ ñëw fii ba ñibbi te duñ gis nga wax ci lu mel noonu muy ci wàllum li ngay liggéey bëggoon nañ nga indil ñu ci nga yaatalal ñu ci tuuti tey fii ci info 221 ak Buzz 221 ndax gis nañ ci des fois ci yeneen chaînes yi lu ci mel ni IYAT wala ay Sénégal 7 da nga ciy cof rek tey nag bëggoon nañ nga gën ñu cee yaatalal ko internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay topp bu ko defee ñu mën ci jariñu waaw xam naa kon li ma ci bëgg a def rek mooy kon lu jëm ci wàllum rawxaan ak sayaatin yooyu ñu ci wàllum nu ñu koy waxeeti xariin yi la ñuy waxtaane mën nañ ci wax sax malaayika leeral ko lépp boo ko jëlee mën nga koo delloo ci alxuraan parce que maa farat naa fil kitaab min shay daal dana téere bi boobu ma ci dara lépp ngi ci da yàlla ma bind nit bind jinne bind sayaatin bind rawxaan bind malaayika bind yeneen yoo xam ne waaye yaxluqu maa laa ta'lamuun bind lu kenn xamul alxuraan nag dafa wax ci benn aayaam ne wa man yaxasu bu ko defee njëkkee xëriin an zikri rahmaan nuqayyid lahu saytaanan fa huwa lahu xariinun mooy xëriin dane ku fi bàyyi yàlla ne ci leneen dinaa la booleeg saytaane soo xam ne sa àndandoo lay doon di la conditionné effectivement di la conditionné mooy bu julli jotee mu teelaa julli bu woor jotee mu teelaa woor bu joxe asaka jotee mu teelaa joxe asaka lu jot mu teel a koo joxe ba pare jël sam xel dugal la aw fit mooy daan sa ulxi fii xuluubil lazina kafaru ru'ba danaa leen jax boo gisee diw naan damay jékki ci kër di tiit naag ma tëddee guddi du ma nelaw ak damay am yu may gis fekk kooku yi dafa am xëriñ bu ànd ak moom xëriñ bi da koy not ba nga xam ne daf koy tiital xëriñ bi daf koy not ba nga xam ne day yàq alalam xëriñ bi daf koy not ba nga xam ne tey jii bu ko diw na ko woon suba danaa la indil 2 millions ba koo ko jàpp ko ci xelam bu ne gay nelaw xëriñ bi danaan ruset daw dajee ji ak waa ji tabbi ci xelam ndax yéen dafa xam ne saytaane daw ci jëmmi doomu aadama da daw ci deret ci doomu aadama comme ni deret di daw ci doomu aadama daw ci xelam tansam xelam ne ko ah kii boo ko joxee li ñaan as saytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha alxuraan ne saytaane bu ngeen bëggee joxe mënu leen bu leen joxe daal ne daf lay boo ko joxee ñàkk ba pare dina digal lu bon nag wa ya'murukum bil fahsha dina digal lu bon buñu ne saytaane nag nit ñi xam nga lu ñu koy jàppee saytaane jëmm la joxaane moom ci benn ci côté jaamu yàlla gi rek lay dox ne naan doo fi jaamoo sa borom déedéet fekk saatin yi dañoo nekk ay doomu aadama comme noonu jinne yi dañoo nekk ay mbindeef comme ñun jinne nag day am pouvoir ci kaw nit day am pouvoir ci lépp di la defal di la dindil ma jox la ci rek benn misaal Souleymane xam nga yàlla dafa ne wañ koo tàggatoon jinne yi tàggatal ko lépp ba ci ngelaw léegi yëpp am na bis mu dem aji màkk ñu ko borom xam-xam di leerale ba muy ñibbi hut picc moom mosaan ñu bëre fi mu def camp fi mu campé di bëgg a julli tisbaar ak yu mel noonu xam nga mosaan ñu bëre moo ko daan indil ndox mi muy jàppoo moo ko daan wëral daal bëtam ndox ndax daa mën a naaw te mën a ges mosaan ñu bëre ne doxantu ma damay wax ne ba aaya boobu bu ko alxuraan indiwutoon maa man mën naa ko bañ a gëm ndax mu picc mi wax la waaye loolu dara ci yàlla mosaan ñu bëre dëwër ba nañ ci benn dëkk bu ñuy wax Medina Saba fekk fa buur bu ñuy wax Balxiis di jaamu ay jant ak weer mosaan ñu bëre ñëw daal di ko wax yonent yàlla Souleymane ne ko xaaral ma bind ab lettre jox la nga dem ne ko mu ñëw gëm moo nga dégg alxuraan naan wa innahu min Souleymane wa innahu bismillahi rahmani rahim allaa ta'lu alayya wa atuunil muslimin Balxiis bi ko ne ko bu ma kawe ñëwal fii nga jaayanteeg man Balxiis ndeysaan daal di ñëw ay mii ñëw seesam ba ak gàngunaayam ga da koo tëjaat ko ci juróom-ñaari tëjukaay yoo xam ne ci néeg par néeg ngir bañ ko laal bi ko Souleymane seenee muy ñëw ma xam ne kii nii sees yi mu war a toog sees bu kawe la sees bu am maanaa la mu ne nan laay def pour am sees bu ma ko tegal pour récupérer seesam ba ca palem ba xam nga loolu dana jafe am ci jinnee ne xaala ifritu minal jinn ana aatika bi qabla an yartadda ilayka tarfuk jën ifrit ne ko man damaa dem ba ca palem ba ma jël sees ba andil ko fi te du ma tëj benn bunt dégg nga Souleymane ne ko damaa bëgg lu gën a gaaw lu ndax yegg si na pare dégg nga borom ko xaala li si hindu minal kitab ana aatika bi qabla an yartadda ilayka tarfuk am ko ne ko man ci borom xam yi bala ngaa xef danaa la ko indi moo tax nit ñi ñoo fa wax lépp loo gis ci àdduna ba ci malaayika yi sax nit ñi leen fa wax effectivement dégg nga xam nga jinne ji dégg nga pouvoiram fi mu yem man na maa koo indi ci bala ngaa jógee sa néeg bi di dem fee ngay war a waaraatee
nit ki borom xam-xam nga fa nekk di nit di borom xam-xam ne ko mën naa la ko indi bala ngaa xeef Souleymane bi kii di wax avant muy daane Souleymane si dafa gis sees bi mu tege kon dèjà kee moom wax na ko appliqué ko ci jinne jàngi xaar ndigal kon nga xam ne kon nit moo gën a gaaw jinne nit ko am gërëmal yàlla laa wax nag léegi bi dal xees dikkee ragal ko Souleymane dafa ne xëy na la xëkk saa xarsuki ndax lii du sa sees ba man a kaanoo huwa baa mel ni mooma de da nga gis ne kon nit ki ak gis nga pouvoiru jinne foofu ci mën a faj aajo mooy mën a ma faj aajo mu mën naa jëli Souleymane si ba alxuraan ko waral dégg nga jinne itam bu ngeen seetloo xam nañ xëy bu mooy ilaa man siraqa sama faat bon si xabon saaxe mooy jinne fi yàlla fi ne mboolem luy xew ak seen caméra yi ngeen ma dëpp ni installé na ko fi benn barab yàgg na ma wax jafatel aqlaamu lam tan hindu sunan suñ tubaab di wax xalima yi bind moom fend na day programme yu jàll képp enregistré na ko mi ngi day programme yu jàll dong la programme yi nag fa ñu ko stocké jinne dañ fa daan dem di xam di dikk naan diw dana faatu bi sàngam dim dana am na nangam diw dana tàkk diw sàngam nangam ak nangam yëpp jinne dañ koy dikk ko wax nit ñi di ko wax muy am bu yonte bi juddoo nag information bi daan leeral ñoom di ko leeratul ndax yonte bi yàlla dafa def fàtt yooyu moo tax nga dégg yàlla na léeg-léeg ñu am yu ñu leen wax waaye dañ koy sàcc jamono bu ñu fay ñëw dañ leen du yëg bu ñu dikkee ne bu leen garde corps yi yéew leen garde yi yéege malaayika yi fa nekk da jën sànni ay juumi sawara di leen lakk ñenn ci ñoom di ñemee dem ñenn di ñemee dem daal xam ilaa man xatifal xat fada faat ba woo sihabun saqib daal di leen topp ay juumi sawara ñuy daw wax na sax ci benn pour nga xam ne wax na sax moom alxuraan ci benn jamono mooy seytaane bi mu gisee kii am wërsëg lool yonent Yàlla Ayub xam nga xamoon ay toolu dër la amoon ñëkkul dara yàlla ne seytaane man naa def ay pexe ba yàq alal yi indil ko wéra di yaram wala nga dégg ñu naan diw seytaane da koo dugg ngelaw seytaane moo ko dugg julli dong lay def seytaane sa jaar fa sol ko ngelaw la moo yàq yaram ba yaram ba yàqu alal ji di yàqu bala ma wax andi ma sa ne seytaane bi nos bi ne seytaane moom ko teg ay sayaatin ay nit lañ ay jëmm lañ comme ñun dégg nga ba mu ci nekkee ba mujj ga mooy yàlla day faj nee na ci alquran yàlla muy faj sa Ayub lan la ko wax da ko ne xësa moo tax saloon baar wa sharabun lii ndox mu sedd la man nga cee sango naan ci daal di wér ba mu ci sango naan ci it daal di wér yaa ngi dégg mu ci sango naan daal di wér Souleymane itam kee moom xam nga ràggi seytaane ko duggal Souleymane moom ràggoon na fi moom ràggi joo xam ne yàlla ko na toola woon moom dafa defoon bàkkaar yàlla woosal jëmm joom jax tàkk ba ko yàlla jéggalee bàkkaar yi tam bàkkaar ba daal di dellu waa jëmm ji melaat nam meloon pour rawaxaan nag moom pour mu leer yàlla da ko bind ci dayob malaayika te aggul ci malaayika maanaam leer la jëmm la joo xam ne tey bu taxawoon nii day jëmm mel ne yow mii nga toog waaye tey boo jëloon sa loxo dugal ne da nga koy tekki dënnam sa loxo dana jàll ba ca gannaaw te doo gis dara doo gis yàpp doo gis ndox doo gis dara moom leer la moom mu mel nag nit koo gis ni nga ko amee da noonu laa ko amee nga am ko yow am nga xërin ma am xërin waaye xërin ba tey bokkut ak bokkul ak rawxaan moom jariñ nit ki moo ko tax a jóg waaye moom balaa jariñ nit ki day mel ni oto rek oto xam nga nit ki yóbbu doxale lay soxla doo nga lay def waaye balaa dox soxla nga solal ko gasoil rawxaan nag balaa jariñ dara da nga koo saraxel moom balaa jariñ dara da nga koo saraxel faaw nga jël alal saraxel ko mooy li yàlla ne xiif naa yow sama jàmm bi nga jox ma lekk mar naa nga jox ma naan est ce que yàlla dana lekk wala dana naan déedéet nga ne ko yàlla yow mi lekk kanaa mën a déet sama jaam dafa xiifoon jox nga ko ma lekk dafa maroon jox nga ko mu naan daa wéradi woon dem nga seeti ko kon man yàlla wéradu ma xiif ma lekk mar waaye ki ma bind moom bu ko loolu dalee rek fa laa xam di wa shukru dana rawxaan bi moom li nga koy jox du ko lekk nii directement waaye boo ko joxee nit loolu moom moo koy may force bi tax mu dem fekk koo xam ne tey ci ab commerçant bu bari alal la mu daal di ko koy tàggatal ba commerçant bi nangu laa financé mu dem fekk koo xam ne itam koo xam ne nit ku mën la ubbil ay porte la mu dem tàggatal la ko aussi la même chose ngay bëgg ci nit dara yi wala ngay bëgg soxna sa xaw a dëgër mën na la saraxal nanga boo ko defee sarax bi lépp da nga ci jot te doo am benn problème yooyu mooy doxalinu rawxaan jinne ma wax naa la aw doxalinam léegi day yàq day defar encore une fois itam bu dee mbirum xarin moom yéen bi dafa wax ne man sama bos ji sant naa ko mu jébbalu ànd nag moo tax yàqulu ma dara ñun nag suñuy xarin jébbalu ñu suñuy xarin li ñu mën a def nen la rek mooy nga am ay tur yàlla yooyu jëfandikoo wala nga wax ak nit ku am ay tur yàlla di la ko liggéeyal boo defee loola nga mën caa fegu parce que yàlla xam na ne day man ñàkk julli sax ak ñàkk war man dama koy faj na loolu moom kenn mësu koo gis xanaa waaw kenn mësu koo gis waaw ñàkk julli ñàkk war man dama koy faj waaw wallaahi rabbil kaaba bi ñuy bëgg a woor képp faj naa ci ay nit ma bindee xam-xam yónnee leen ñu jëfandikoo waxuma ne loolu dama koy faj waaye am na ci koo xam ne maam day sant fi mu jullee fajar gore ba toog ci la ma woo téléphone ci fajar gi ma nga Italie mais man de sëñ bi sa garab li ma ci gën a neex mooy man sax tey julli naa fajar te man julli fajar dama koo bawoon mën na ko jullee lépp mën na ma koor mën na ko del xool koor di nga woor ba mu jeex woor na ba koor gi jeex def na lépp parce que xërin bi ko yàqal jox nañ ko ay ismu yoo xam ne ci teg ko ci mbind teg ko ci yu muy jëfandikoo ba mu ba ko
man bàyyi ko lii daal kon ab tënkale doon incha allah soobee yàlla dinañ ci doole jaatal macha allah jërëjëf sëñ Modou waxtaan bi am na solo lool xam naa temps bi moo ñu xaw a xoj sax waaye kon dañ ci gën a yaatal ndax ay mbir yu am solo la yoo xam ni doomu aadama yi yitte woon nañ ko ci jamono ji ñu toll nii surtout ci jamono yi ñu toll sax waaye dañ koy daal di tënk foofu rek bu ko defee bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi ñu jox leen beneen dig daje beneen yoon incha allah ci beneen tàggatoo internet de mooy dalal leen xel yi rek projet yëpp gars yi di teg dañoo jaaxal du wundu dara nan sant yàlla nañ julli ci yonte bi nañ sant mag ñu baax ñëpp waaw ku sëñ Tuubaa de sëriñ man damaa ngi sant sëñ Tuubaa man yéen ñi yaakaar Alhaji Malick Sy ak Cheikh Ahmed Tidiane sant leen yàllaa ngi ñuy suturaal de ndax Macky Sall mii bu nu yàlla suturaal toon ba mu ñu dugalee ci pax yàgg na te rek moo doon yéeneem dugal ñu ci pax suul ñu ànd ak bokkam di dund loolu la bëggoon yàlla su musal nañu ci wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo